ñun ay journalistes lañ ñun dañu indépendant ñun dañu libre kon Bougane mën ko bul ñëw ci suñu manifestation laata ma koy convaincre xaw na jafe uniquement pour wan nit ñi ni leen ñi ñëw fii dañuy jàppale parce que xam nañu ni lu dul yoon mu ngi fiy jàll dañuy jàppale parce que xam nañ ni ay gor yu politiqueul tey politiqueul ëllëg ñoo ngi fi dañuy jàppale parce que xam nañ ni bon laal na ak jaay doole ñun nag dañuy continuer di àndandoo ak ñoom ci bépp xeex mooy xeexu Guy Marius Sagna muy xeexu Pape Maguette Ba muy xeexu sàmmkat bi muy xeexu baykat bi muy xeexu politique bi nga xam sax jaarul yoon sànq junj naa ko foog ñu gën ko développer. Baye Maguette tey élection locale yi suba gu ñu xëyee ci la ñuy wax suba ba ngoon lan moo gën a jàmp wax ci agriculture bi nga xam ne récolte bi baaxul ak coono ak souffrance gi kaw yi Baye Maguette am na benn jigéen bu ma proposé jaay ma saaku ñebbe 1000 francs bi ma ko joxee 5000 la doon jooy pour dëggal coono ak souffrance bi ñu nekk ci kaw gi di jànkuwanteel et loolu presse bu ko dénoncé wul bu yóbboo nga dama sa xalima loolu bépp journaliste buy nangoo tàllal loxo wala ngay maslaha di ci sëgg di ci teg sa tànk complice nga ci ce qui se passe au Sénégal moo tax nag vraiment ñu ngi leen di remercier toute la presse dugal nañu seen loxo ci xeex bi jàpp nañu ci ñu ngi remercier soppe yi ak ñi ñuy wax ay activistes mais activistes même ñun presse bi am nañ ci rôle buñ ciy taxawee mooy bu ñu nangu les politiques diaboliser activistes di leen tam ay dëmm duñ ko nangu xam nga activiste mooy lan mooy ki bëgg ki nga xam ni am na njëgu saaku ceeb li ko njëgu kilo ceeb bi dikkee mu dikkee ko ki nga xam ni amul njëgu saaku ceeb mais njëgu genn wàllu liibaru ceeb la am dañu bëgg Sénégal li muy génne ci zircon li muy génne ci phosphate li muy génne ci am koom bu ci ñëpp mënta tolloo même cër mais kenn ku ne sa nekkin nga yëg ni Sénégal am nam koom tey ñan ñooy tabax Sénégal ñan ñooy tabax ñëpp tabaxuñu et pourtant ku ne bëgg na kër nga foog ni politique yi lajj yi ci wàllu habitation lan la tâtonnement la parce que bëgguñ ñëpp am dañu bëgg a delloo ci gouvernance bu nazi comme Hitler xam nga Hitler na la doon jàngale ay mbokkam politique façon bu salté boobu nga xam da ngay xooxloo askan wi nga joxañ leen fi nga joxañ ñu xool fi moo war a dakk te ñun ci logique boobu la ñu nekk dañuy àndandoo ak suñu mbokk yi suñu soppe yi suñu xarit yi tey ñi nekk fii nii di liggéey bu ñu xëyee tëj kër gi ñi ëpp ci ñoom dañuy dem chômer ji man mun naa bañ a chômer ji parce que baykat laa keneen mun na bañ a chômer ji mais ñi ëpp dañuy chômer ji responsabilité boobu pour kan pour lu neex kan mais ministre yi fii lañ juddoo jógewu ñu kaw asamaan président fii la juddoo ñi yor société yi ñiy fayeeku waa impôt fii la ñu juddoo dañu jóge asamaan jógewuñu ci ngelaw fii la ñu juddoo pourquoi xeex bi ci lu dul dëgg nañ dellu soit xel yi ak dëgg xam ne Sénégal dafa am ñoo xam ni dara mënu leen kooj c'est pourquoi je demandais à Bougane ni ko man boo ñëwee ci manifestation man du ma ñëw parce que tu es politique